nga fa ba tey jógee gu ma fa ndax kenn dàq ma te démissionné woo te du ma démissionné dàqaguñ ma man tamit démissionné gu ma am na fi làmb joo xam ne Balla Gaye moo doon bëree ci c'est pas xaw ma ak Modou Lo xaw ma lan ñu jël Pape Cheikh Diallo ak Didier Boubs jox leen direct bi te pourtant làmb jooju à 300% man maa ko piloté mais mosu leen maa dégg ma wax parce que dama leen ko yéene am na ci yenn yoo xamante ne man maa doon ñëw di ko soufflé ci nopp Pape Cheikh wala nopp Boubacar Diallo di leen fàttali làmb nii parce que noonu la bu leen fàttali nii képp koo xamante ni da nga bokk ak moom entreprise di liggéey ak moom kooku du sa ennemi kooku sa partenaire la man tey succès Pape Cheikh Diallo sama succès la succès Abba sama succès la parce que ñoo bokk benn entreprise bu ñuy liggéeyee ñun ñoo bokk team loolu ñuy wax team ñoo bokk équipe suñu équipe lañu nan la Malick Thiandoum di nekkee sama noonu l'un de mes meilleurs amis ci àdduna Malick Thiandoum la bi mu ñëwee Futurs Médias man maa ko dalal man Lamine Samba maa ko dalal jour boobu maa ñaan Ndiaga Ndour ñaan buuba ñaan ñëpp ne leen may leen ma annoncé Malick Thiandoum man maa ko annoncé premier plateau ak xol bu leer lépp lu ma yéene nit ci lu bon yàlla na ko yàlla këpp ci man sama njaboot ci barke borom Tuubaa ci barke weeru màggal gi lépp lu ma yéene nit ci lu bon rek yàlla na ko yàlla këpp ci man yéenewuma kenn dara lu bon man iñaanuma man soxoruma man at ma judd sax ku iñaan judduwu ci waaye dafa am lenn loo xamante ni suñu deret la nekk bu ñu sibooree dee bu ñu fenee dee bu ñu naaféqee dee bu ñu maree ginnaaw dee xamuñu ko mënuñu ko te duñ ko def bu fekkee ni mar ginnaaw rek ak siboor rek mooy tax ma am non je crois que du ma am ndax mënuma ko biram pend wër gërëm laa ci wuri ngara liggéey rek laa xam liggéey dong laa xam Kantaan nag moo toog ci télé bi naan fii lay retraité fii lay liiwee maa ko wax kan mooy toog ci groupe de presse di fa liggéey groupe de presse bi yor sa teraanga nga toog naan beneen groupe moo ko yor beneen groupe laa bëgg retraité beneen groupe laa bëgg loolu amul fenn fi nga nekk foofu ngay valoriser te ba léegi maa ngi naan Futurs Médias la tàngee Futurs Médias lay xoyam-xoyamee fekk dàquñu ma du ma dem